diggante président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade xeex ba jeexagul observateur ne maître Wade bi yoon xeex baak Macky Sall mu ngi jëm ci fexe mu delloo ko alalam maanaam lépp lu ñu teg loxo ci wàllu dabu gi ñeel ko pari askan wi ca moomeele ko Karim Wade président Wade ne alalam la ca dina jóglooy avocat yu France ñu ñëw dolliku ci Sénégal ngir solal ko robb ngir fépp fu ñu teg loxo alalam joojee ñu teggi waat loxo bi ba tey ci kàddu yi Abdoulaye Wade cëb jege ñaaleem njéegi ko observateur CREI yi dina dooraat rëbbaate gi ndax mu ne référendum bi lañu doon xaar ngir wéy di rëbb responsable yi PDS yi lankal wàlliyaani ca Macky Sall ca dara warlu ko lu dul yéene Macky Sall ngir na sëxal kànga bi PDS ba duñ tal campagne ngir législative yi ñëw référendum bi nag PDS ne woon déet maître Ousmane Ngom waaw la waxoon waral coow li ko topp ak jegeem Macky Sall Le Quotidien xëy ne ko kàkkatar ndax mu ne na muy sopparñee ngëm-ngëmi politique am nepp xob ci ngelaw Libération xëy lim CREI IGE IGF ak Cour des comptes ne le cas Ousmane Ngom ak it soxna Aminata Touré mi dànkaafu ci yéenekaay bi ca naan wàllu yaani APR du ñàkk bu lay may nga rëcc ci toppee ci wàllu yoon Djibo Leyti Ka rafetluwul kàddu yi Abdoulaye Daouda Diallo ci njoxeem résultat yi référendum bi moo waral Walfadjri ne Djibo Leyti Ka mu ngay jubbanti Abdoulaye Daouda Diallo donte nag la sëñ Diallo nekk responsable APR ba nuppi nekk ministre intérieur mu ne dootul lu koy ëlëm Le Quotidien ne loolee Djibo defatu ko ka bi mu ko gënee xam mu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo moom Djibo Leyti Ka nag turam dellusiwaat ci la tribune Khalifa Sall ko fa tudd ne mooy ki ko tàggat ca la mu ko tàggatee yar ko ca bokk na ca ab dogu ci li muy def di engagement dara bañ koo këf liberté ak it responsabilité maanaam di doxee ko waxee nu kilifa digganteem ak Ousmane Tanor Dieng mu ne jafe-jafe munu ci am diggante nit ak nit mooy secrétaire général parti bi te bokk na mu ne ci ñi ko fal la woon nag ne fitna ci dalu parti socialiste Khalifa Sall ba tey ak la tribune ne lu ko métti la ci xol ba bu ñenn ñi mënee xalaat ne moo nekkoon ci ginnaaw joojee jëf ju ñaaw référendum bi nag Khalifa Sall ne jàppul ne da ca am lu mu ñàkk ndax yëf yi du woon élection di pal askan wi leen doon sàkku xalaatam ci mbir ci askan woowee ñor na xàmmee ràññee moom mu ne ay valeurs ak i principe la doon défendre ba tey moom Khalifa Sall ci waa Grand Place ne comité central bi dogal na ko PS dina am candidat ci jongante yi président yi ñëw Ousmane Tanor Dieng ba tey ak waa Grand Place lu jëm ci législative yi nag moom ne Benno Bokk Yaakaar la nu ciy demee waaye faw ay waxtaan seen biir ak it ak xayma ñeel ànd bi ndaqu Khalifa Sall nag ci parti bi Ousmane Tanor Dieng dàq xalaat ba ci ñag ba mu ne kenn mënul ci parti socialiste lu ne ñoxor njaay rek nga dàqe fa membre diggante Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng laas moom la mu ko jàppe mooy diggante mu maakub tëx ci yéenekaay bi Khalifa Sall nga cey wax ne su weesoo Mamadou Faye mooy ki gën a yàgg ci parti bi ci biir bureau politique bi Ousmane Tanor Dieng moom la mu leeral mooy ni parti bi su dogalee ñëpp war a rangé wu ci ginnaaw maanaam nangu état bu Sénégal nangul ONG Jamra ak Mbañ Gàcce seen tawat di ñu tere fi téere bi ñàkke war ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Le Populaire xëy ne état bi lakk na téere boobee ñàkkee war ma ngeen gi mbindeef premier ministre sàkku na talaata ji ñu teg loxo téere yëpp yàq ka téere bi nag fan yu mujj yi Seydina Muhammad alayhi salaam la tudd ko bind di soxna doomu Tunisie Ela Wardi ñàkke war ma geneen ci sëgi catholique yi ci jokkul Rufisque observateur ñu ko yëgal juróom-benni bàmmeel yu nu fa ñàkkee war ma wàllu sport Niger Sénégal tey ñaari waxtu ci bëccëg gi lay doon ci ñàmmee match retour Le Témoin ne juróom-ñeent fukki minutes rek 90 minutes ngir dem ca Gabon maanaam sunu daane qualifié CAN 2017 doonte des nay match Aliou Cissé nag moo entraîneur gaynde football yu Sénégal muy ci stade yéenekaay di yéenekaay yeneen yi ay kàddoom benn la maanaam match bi du yomb ñu gañe ko foofu ca Niger booy bandi moom la mu gis mooy ni Aliou Cissé yi na muy doxalee des na ndax ci Le Témoin jàpp na ne sunu jeu daa monotone benn melo la ca it ñàkk na précision di leerange Elton moom la mu bëgg leer na ginnaaw ndamam ci kanamu Tyson 2 Eumeu Sène la bëgg mu ne Bombardier wala Tapha Tine ci sunu lamb la ko waxee Boy Bawol moom ne Ama la bëgg wala Boy Niang koña moom sunu lamb ne Boy Bawol ci juróom-ñeenti minutes junniy kurpañ la ko koñee Papa Sow digganteem ak Ama Baldé bi amateur yi xaar ne du masa nangu fanweer ak juróomi million